ni ma demal ne ko mu ñaanal la. Serigne Abdoulaye Mbacke mu tedd ma jàmbari góor joojee moo ma woo fii fi kër Karim Fall ci mbaaw ma béyte coon ma ne ko Mbacke moo béyte coon ndax xam nga ne am nga ngërëmul yàlla man ko loolu de xaw ma ko woon man ma waa ji yàlla weesu naag man foofu yàlla sa borom won na ma ni sa xol bi Serigne Touba rekk ci ne ma ne ko mun ma weesu naag man foofu kat ma ne ko mun ma dem na ba won ma ni sa cër yi Serigne Touba lañ ci mooñaale loolu ko tax dun la di demal noo ngi ñëw dun la ni noo ngi dem toppal ci nun dañuy ànd ndoog yow ba fa Serigne Touba Béthio mu ni ko Mbàkke man de xaw ma lu la may sa way gii dajeeg Serigne Saliou di ko jàkk rek te xefoo léegi de sa digg ak Serigne Saliou liggéey bi nga koy liggéeyal xam naa lépp dara umpatuma ci tax na kat bég naa ci ba fàngul la mburum àddina ak mu àlaaxira billaahi moom ma ko wax ma ne ko man ne Mbàkke li nga wax lépp leen na ma ci dàqal mooy sama xol bii Serigne Touba rek ci ne ci nga ma xamale ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba ndax sama xol bii di ku Serigne Saliou Mbàkke nekk ko ci mun ma waa ji noppil loolu yow yaa ko sañ a wax waaye ñi xam ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba bari nañu man de ku ma liggéeyal man Abdoulaye liggéeyal nga Serigne Touba ci sama jëmm ji waaye Serigne Saliou mii de ku liggéeyal nga Serigne Touba nii jaar naa faak Serigne Abdoulaye ma dem mu yebal ma kër Serigne Abdou Khadir Moustapha Mbacke Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Saliou moom la Serigne Saliou jox ndigal ni ko Béthio bi bugal sa oto yóbbul ma ko Serigne Abdou Khadir nee ko mu ñaanalal ma ko Serigne Moustapha yóbbu ma kër Serigne Abdou Khadir Serigne Abdou Khadir ndeysaan baax ga Serigne Abdou Khadir moo baax mooy sa mun ma lu Serigne bi wax ma ne ko moom day Mbàkke nee na naa ñëw ci yow nga ñaanal ma mu ne kon ne digal la kon ne tey ma ñaanal la kon de loolu de digal la jox ma añam bu tedd ba bugal ba ca néegam ya wéet faag man lu yàgg ñaanal ma ñaan gu yàgg ma génn ñëw beneen semaine ba ca des ma ñëw mun ma demal te Serigne Souhaïbou nee ko mu ñaanal la ma ñëw ni ko Serigne Souhaïbou Serigne Saliou de ba yebal nee na nga ñaanal ma mu dugal ma ci biir néegu boppam ba te waa kër Serigne Touba ñu ngi tudde ay doom Serigne Souhaïbou ci gënoon a tasuufe moo ci gënoon a nëbbu moom la kenn miinul moo dul am feeñ daawul dem ci mbooloo te ku naqare woon a gis la mu dugal ma ca biir néegam ba néegu boppam lalam ba yor pabiyam ba génneel boppam ay bitéeli liminaat la gazelle teg tabloom ba ak kaasam ya sa mag ji ani gille day nelawal ngu nelaw keroog ba ma Serigne Saliou ne demal moom mii moo ma ni ndax mën na maa ànd ak yow ma ne negal ma tàggu Serigne Saliou man kat du ma def lu dul ndigal man la yebal ma ñëw ni sëñ bi gile de danoon nag bëgg naa ànd ak man mun ma ko la neex àndal ak moom mii laa yóbbaale keroog kër sëñ Souhaïbou li mu naatam ja moo ko xelli ci loxol boppam la ni ku Serigne Saliou fonk ba yi ko yebal ci man ngir ma ñaanal ko keroog moom ci bopp woowul ab taalube moom ci boppam
moo toog ca ruumam ba moo doon kalli li mi naat ji di ma jox ba doon nuppee mu ñaanal ma daal di ubbi armoire am ba génne ca biteelu bu laj ko lañ manoon naa doon rek parfum duma ko kon man naam duma ko fàttaliku wala boog màggaayu sëriñ sooy boo jaa tax ma di ko fàttaliku waaye biteel ba rafetaayu biteel ba fii mu nekk moo des ci sama xel mi mu génne ko ni ma nga barkeeloo ko ñaanal nu génn ma ñëw toog mu ni ma na nga dem ci soxna May ni ko maa la jox ndigal ngir bu ñaanal la soxna May ak reem ju neex ja ndeysaan loo wax mu ken-keni ree baax léegi waaye day coo neex waaye aw day coo mel nii waaw ndax dafa ñëw may waxtaan ak moom Serigne Saliou nan laa jébbaloo ci Serigne Saliou ak kañ booba may gone ni ma li ma gone lépp ci keroog Serigne Saliou ma toog ak moom di ko nettali léeg-léeg mun ma waxaat na ko ndeysaan moom moomee mu ñaanal ma keroog ba ma fay dem sama soxna laa àndal sama awo soxna may yëkkati mbubum boppam ni ma joxal soxna si ba fii mu ne mbubb bi mu ngi sama armoire soxna ba fii mu ne léeg-léeg rek mu sol ko barkeelu ci moo tax Serigne Saliou mi xam lépp ma am doom mun ma tudd ko soxna May ma dellu si toog mu ne ma demal ci Serigne Mbacke Madina mu ñaanal la ma dem kër Serigne Mbacke ne Madina ni ko Serigne Saliou kat moo ma ne naa ñëw ci yow nga ñaanal ma mun ma dama mus na la ma la ko yàgg yéene waaye ni ndigal laa di door ak si tey ma ñaanal la te dara du ci des jooju wax sax man xawma lu mu wax noonu daal la ko waxee tey ma ñaanal la te dara du ci des ndax sax man ma am ci noonu la waxee ndax man sax ma am ci loola mënumaa xam sax wax jë waaw Serigne Mbacke Madina ñaanal ma maa ngi fàttaliku bis boobee ci la kayitu ñaari junni yu feeñ en 76 77 kayitu ñaari junni yu xonq yi maa ngi fàttaliku keroog ba may dem ak di kayit yu yees yooyu door a génn ca bis ba keroog moom laa yóbbaale Serigne Mbacke Madina mu sell ma ñaanal ma jotuma wax ma dem ci Serigne Mourtala ma ñibbi si Ndakaaru sama kër gi ci golf ma toog ba takk saani suuf ay taalu bi egg si ni ma Serigne Mourtala du yónni ma ne Serigne Mourtala man mu Serigne Touba ñun ma waaw may lu mu wax ñun ma nee na kat fi lay jullee timis fii ci sa kër golf ma ne kilifa bu pal noonu de bu la nee sa kër laay jullee timis mooy fa laay reere kon kat bu ma yeboo daal di fagaru daal di yónnee ca daral ga waajal sama yëf wax naa ko ci rajo bu Hizbut Tarqiyyah yi ci xew-xew bii fi jóge nettali naa leen ngeluk Serigne Mourtala gi sama kër ma defar ab reer ay xeet mu toog ci sama digg lal ba ma tegal ko ca bool yi ak
palaat yi waaye balaa loolu timis jot mun ma indi ma jàpp ma dem jël palaat yooyu yaay yooyu moo laa yóbbu ak satala sëriñ Murtala ngi jàpp ci sama kaw lal njàpp bii kat nañ ko barkeeloo bul ko sàggane ma jël palaat ba jël sama butéel sotti ko ca di ca naan di ca sangu léeg-léeg sama cin bu ñu toggee ma fekk cin ni ñuy def ma ni ca toor keroog Sëriñ Murtala toog na sama kër ba weesu 2 heures du matin presque waxtu wi mu nga woon sama kër te kat booba ci étage laa dëkk man nii maa yéegal Sëriñ Murtala ci étage ba mu dem ci laa nga xamee ni Sëriñ Murtala mooy kenn ci dongoy ndaw yi nga xam ni moom laa ndaloon wàcc na ba dugg ci oto bi ba chauffeur bi taal kenn bàyyi naa sama kurus ca kaw ci gone yi de delluwaat ca kaw di seet kurus toogaat na ma fa lu mun fukki minute ak juróom waa ñu ne day seet kurus Sëriñ Murtala di ko dem loolu kenn musu koo gis mais loolu kenn musu koo gis ba waaj a gis kurusam dikk ñoom Sëriñ Murtala dañ ko daan penc ndax ñaar daan toog ak moom ci ginnaaw ak moom muy ñett daanaka dañ ko daan penc ci ku toll ni moom ñaanal ma dem bisub alxames la dimanche dama daan siyaare ji dimanche yónni Sëriñ Saaliw ma dugg sama oto dem Touba ñu toog ak Sëriñ Saaliw ñu ne ko Sëriñ Murtala ne ci bunt bi mu ne leen ubbi Murtala ñu ubbi Sëriñ Murtala ñëw fekk ma ci wetu Sëriñ Saaliw xàmmeewuma mu naa ko dama demoon Ndakaaru sow laa demoon sa taalibe boobu ñuy wax becco te yëngu bi rëy lool ñuy wax na taalubeem ak taalubeem ma bëggoon a dem seeti ba xam taalube googa nu mu mel waaye luñ ma ca waxoon fekk naa fa lu kóob Sëriñ Saaliw di ko beccoo gi ñu nga jàkkaar lool bi mu ne ma raam siyaare waat ndax ba mu ñëwee siyaare naa ko waaye bañ ma présenté nag raamaat naa siyaare mu mel ni sama ceex gi daf maa jox comme damaa jàngi tubaab daf maa jox tuuti régime politique d'état régime présidentiel déconcentré mu mel ni président bu signé ministre yi dañuy contre-signé bi ma Sëriñ Saaliw seexalee te ku ne mu dem ca wan ni ma ñaan demal mu ñaanal la daa mel ni da leen doon signé waat loo ñoom ca suuf la mu signé ku ne mu sédd la ca te Sëriñ Saaliw moo élégant Sëriñ Saaliw moo baax ku ne bëgg na rek sa yëf ne ci becco nii la demee waa kër Sëriñ Tuubaa gépp ma gërëm Sëriñ Abdu Xaadir ngërëmam ci man daa woo waa Mbusoobe ak waa Mbàkke bul yàq waxtaan wi waaye yow tam ñoom ñoo seere sama ngërëm ci Sëriñ Abdu Xaadir yilimaan yi nii la demee Sëriñ Saaliw ak man Sëriñ Saaliw ak man ba taarix ci yoonu lislaam du ab yonent du wàlliyu du borom jamono
fi ma jaar ak Serigne Saliou ni ma Serigne Saliou def mënoo yër taarixul islaam ba gis kilifa bu ci musa ànd ak taalibeem wala ànd na doom wala saabaam bu def ni ma Serigne Saliou def ku mu àndal amul. ndax lan Serigne Saliou ma seexal ba ma defee ab chef ndax ba ma jébbaloo ci moom laa dugg école sama njàng ma neex lool aw ma musuma passé dara lu pe examen mu musa def at mi dugg fonction publique di fonctionnaire place bu ma bëgg bu ma nee Serigne Saliou place sàngam laa bëgg mu ñaanal ma jikki talaata booba talaata la ñuy def conseil de cabinet ñu woo ma ci rajo bi ne nommé nañ ma barab sàngam te place bu ma dem tedd fa lool am fa ndam ba ñu di ma décorer ordre national du Lion di ma tagg état sénégalais konte wul ci fonctionnaire yi bawoon ak léegi fonctionnaire bu ñu décoré ni ñu ma décoré ngir liggéey du ma syndicaliste du ma politicien du ma nekk ci cabinet defuma leneen si booruwuma kenn rek laa xam muy Serigne Saliou man samay médaille defaluma buur dara lu tax mu di ma médaillé lu dul sabab liggéeye sell ñu di ma décoré te lépp Serigne Saliou léegul woon ak moom maa yees ñépp Serigne Saliou seexal ma bi seex jeexee ndax 1912 le Serigne Touba mujj seexal ci njaareem Serigne ma dibbe si la te Serigne Touba jëmmam ju jëkk ji mu ngi nu làqu 1927 te 12 la mujj seexal toogaat na fi fukki at ak juróom te seexalul bi mu nu làqoo 1912 ba 1987 di juróom-ñaar fukki at ak juróom yoonu murit am na fi te kenn seexul ba keroog bi mu toogee nit naa yeesal yoonu murit ci rajo bi sëñ Modou Moustapha jaar fi sëriñ Fallou jaar fi sëriñ Abdoulaye sëriñ Abdou Khadir sëriñ Saliou toog ni day yeesal te loo yeesal lu ne màgget na ràpp na loolu moom rek ko ñime bu loolu Serigne Touba du ko ñimee wax damay yeesal yoonu murit nañu ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba daan def ci mag ñi loolu Serigne Saliou rek ko ñime ko moom daal di may